jërë ngeen jëf mbokk yi way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo yi bu baax a baax ci sunu chaîne bi di Buzz Total TV mel nag si nag fële sa cité kër góor gi démb nag mbir mi metti woon na lool tàngoon na lool ñu barricade fële sa cité kër góor gi kër Ousmane Sonko kenn du dem kenn du dikk ña demoon dikk seeti ñu dóor leen ay lacrymogène ñi ñu jàpp leen fële sa cité kër góor gi ten bëggoon rek seeti ki nga xamante ne si moo di président Ousmane Sonko kooke di président Ousmane Sonko nag moom mu génn na si guddi def li nga xamante ne si ne moom moo di ab déclaration di sa nettale rek ni nga xamante ne si ne noom las ka jàppee nag moom nag wax na sa wax yi bëree bëri di sa xamal na rek liñ wax ne doonoo fekk ay ngànnaay si moom nag ma ngay xam la ne loolee lépp dara du si dëgg dara amu si kàddu yi Ousmane Sonko la moo xamle loon na nag bu fekkente ne na rek doona fekk arme rek si otam kon nag ñoom ñoo ko sa dugal mais nag moom yorul woon benn arme moom la kii di président Ousmane Sonko di xamle ba tax na démb rek ndaw yu bëri daal merran ba tax na ay kër yu bëri fii si Ndakaaru mu di ay politiciens ñu si bëri seen i kër ak seen i oto rek taal nañ ko nag mu doon situation bu xamante ne si ne bu compliqué la actuellement te nu war a jëm rek si la première bi nga xamante ne si ne sa nañ war a joxe verdict bi doxoon si atteb procès Adji Sarr ak ki xamante ne moo di Ousmane Sonko verdict boobu daane lan moo mën a tabbi si réew mi di Sénégal ak ban situation lan nara dund si bu verdict boobee tabbee way leen tey abonné te partagé tey like vidéo yi bu baax a baax si sunu chaîne bi di Buzz Total TV